dal leen ak jàmm ci tas info aboneel ngir dara bañ a di laal jërë ngeen def seen ànd ak seen YouTube tas info li nga xam te ne moo di ab xabaar boo xamante ne daal dina fay fees jëm ci kii di Farba Ngom moom moomee nga xamante ni moo nekkoon géwél bi kii di le président de la république Macky Sall la nga xamante ne nag moo ko dal jamono ji te fekk moom mi mu nga fële ca Makkatal Mukarrama di amal li nga xamante ne moo di ab umraam nga xamante ni lu bëri ci ay forum ñu ngi ko doon gis ci biir réseaux sociaux yi mu lambaayol armal di def li nga xamante ne moo di ab umraam la ko dal nekk jamono ji moo di fi nga xamante ne moo di ca ab dëkkam lay di ferme ba nga xamante ne moom la am na ak lakk goo xamante ne jot na fa ba am yu bëri yoo xamante ne am na fa ci ay yàqute ñeneen ñi sax ci biir réseaux sociaux yi ñu ngay jël ay kaddu di ko jëmale ci moom moomee di Farba Ngom ci naan ay kaddu yoo xamante ne jëmale nañ ko ci moom moomee ci alal jooju ñenn ñi naan lu léwul ak lu lew loole ñu ngi koy ŋawte ci biir réseaux sociaux yi rawatina ci fële ci Facebook moom moomee nga xamante ni moo di kii di Farba Ngom di dëkkee fee nga xam ne moo di fële ca Agnam loolee jamono ji mooy li fese ci biir li nga xamante ne ñoo di ci réseaux sociaux yi ñu ci ay wax ci ñoom ñoo di nga xamante ne ñu ci bëri mboolem ay ministres yoo xamante ni ña nga fële ca Makkatal Mukarrama di amal li nga xamante ne moo di seen umra ma ne ci alim kii di Amadou Ba mi nga xamante ni moo ñàkkoon ci élection yi nga xamante ni moom lañ jëm a diggante moom la ñu génn digganteem ak ki nga xamante ni moo di kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom moom itam ma nga cax moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñoom ñoo ñu daal di moom ak kii di Ousmane Sonko daal dinañu tabax seen gouvernement boo xamante ni ñu bëri ña ngay rafetlu la nga xamante ni moo ca nekk ci ay kàngam yoo nga xamante ni jamono ji ñoo ngembu te ñoo dakk li nga xamante ni mooy ndombay tànk yooyu ñu bëri te ñu nga yaakaar ak changement ci réew mi di Sénégal